صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñi seetaan ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax ci seen chaîne bi di Serigne Saliou TV di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci jàllale mu doon njëriñ loo xamante ni day wër àdduna gépp jullit ñëpp mën cee jëriñu taalibe yëpp mën cee jëriñu. bu ko defee tey ñi ngi ñëw ci bind boo xamante ni ñu ngi koy indi mu aju ci wàllu tabaski ci ngëneel yi ci aju yëpp ak li nga xamante ni moo di teggini. ku ne xam na ne ñi ngi ci waxtoom ndax ñi ngi ci fukki fan yi njëkk ci weeru zul xijja di bis yoo xamante ni bis yu màgg la di bis yoo xamante ni it bis la yu ñuy nangoo jaamu yàlla. kon fan yi bu dikkee jullit war na cee profité góorgóorlu ci ba lépp loo xamante ni xam na muy lu baax moo cee farlu góorgóorlu ci ngir mën a am ak mucc. tabaski nag buñ ko waxee mooy nit ki gàtt bu muy lewatal moo xam façon gàtt bu jàpp na ci moom loolu nañ ci dikk ci kanam da koy def ngir jege sunu borom subhanahu wa taala ci jëfe ndigalam ndax loolu ndigalal sunu borom subhanahu wa taala la. kon mooy lépp loo xamante nit ki da koy def ci lewetal ab gàtt wala lottal ab gàtt moo xam xar la wala bëy la wala nag wala giléem ci xeet yi nga xamante ni yëpp dagan nañu tabaske ko da koy def ngir lan ngir jege sunu borom subhanahu wa taala. ateem nag di sunna la soo xamante ni dañ koo feddli ci bépp jullit boo xamante ni dafa majeur di boroom xel di koo xam ne it ku ko man la man na ko waaye mën na koo defal ak njabootam. jëlee nañ ci Jundub ibnu Abdullah al-Bajali radiyallahu anhuma mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bisub tabaski te bis bi ñu lojee gàtt yi ni man zabaha qabla an yusalliya falyasbah uxra makanaha wa man lam yasbah falyasbah bismillahi muttafaqun alayhi. bisu ayit buñ ci demee ba egg ca ba nit ki xëyi ba julli ji bu eggee ca jullikaay ba na déglu imaamam ba mu rendi ab gàttam moom it mu soog ko saña def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni rendi nga lu jiitu ñuy julli kooku na wut maneen xar ngir mën koo tabaskee waaye mu njëkk moom matul tabaski waratu képp koo xamante ni mi ngi rendeet nay rend ci turu suñu borom subhanahu wa taala mooy na ci na wax bismillahi rahmaani rahim waaye it na ci yéene ci jëf jooju muy jëf ñi moom jëf la rek joo xam ne da koo def ngir jaamu suñu borom subhanahu wa taala. watey ñu jëlee ci Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu mu wax ni jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de kaana rajulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bi shaati anhu wa an ahli baytihi. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de képp koo xamante ni daana tabaski benn gàtt la daan rey moom ak njabootam. kon loolu firnde la ci ni tabaski àtte bi sunna sunu fedd la. bu ñu dem ci ngëneel yi mu am nag mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon na ko saxaaba yi bañ nee ko lan mooy tabaski lan moo ko waral mun leen sunnatu abikum Ibrahim sunnas
seen baay Ibrahima la. ñu ne ko kon ñun lu ciy suñu yoon ginnaaw ba yonent yàlla Ibrahima la concerné woon. xaalu maa lanaa minhaa mu ni xaala bi kulli shaaratin xasana xaalu ya rasulallah fa suufu xaala bi kulli shaaratin mina suufi xasana. kon sunna sunu maam Ibrahima luñ ci am ñun ndax ñun fekkee wuñ ko yow lañ fekkee sa jamono. mu ni képp koo xamante ni tabaski na benn karaw bu mu ci nekk ci xar mi yiw lay doon ci moom. ñu ne ko xar moo xam dafa am leen nag mooy karaw gu sew te bari lool mu ni tamit benn leen boo ci jël loola yiw la woo xamante ni dafay dellu ci nit ki nga xamante ni moo tabaski. kon loolu tegtal la ci ni ngëneel yu bari moom la làmbool. léegi nag ki nga xamante ni dafa jubbi tabaski moom ban xar moom la war a tànn ngir war koo tabaskee wala ban bëy moom lay tànn wala nag wala giléem ndax ñeent yépp dagan naa tabaskee. bu dee ci xar mooy xar moo xamante ni am na at wala mu jege ko. am na ñu ni sax saa yu xar mi amee juróom benn weer rek ma des na koo tabaskee wala lu ko ëpp. bu dee bëy wi mooy bëy woo xamante ni dugg na ci ñaareelu atam bu am benn bay dugg ci ñaareelu atam boobu moo mat tabaski. bu dee nag it mooy boo xamante ni dafa dugg ci ñetteelu atam maanaam am na ñaari at bay dugg ci ñetteelu atam. bu dee giléem it mooy boo xam dafa dugg ci atum juróom-benneelam. kon ñeent yooyu yëpp mooy yi nga xamante ni dagan naa tabaskee moo xam am xar la wala bëy la wala nag wala giléem bu ci jàpp ci moom rek mën naa jëboo tabaskee ci. ba tey it mu wax ci yi nga xamante ni dañ koo war a maytu ci képp koo xam day jënd xarum tabaski. mu wax ni képp ku jënd xarum tabaski na nga maytu yi xar moo xamante ni dafa am ay sikk dafa am ay ayib wala dafa am ay yu wàññiku ci moom. ni ki xar moo xam dafa patt xar moom mënta tabaski. xar moo xamante ni dafay soox buy dox dafay soox xar moom mënta tabaski. xar moo xamante ni dafa loof lool maanaam amul dara ci ndawal loof lool tuuti lool xar moom it mënta tabaski. xar moo xamante ni it nopp bi dafa dagg ki cosaan la xar moom it mënta tabaski. xar moo xamante tamit béjjën ba dafa damm moom it ci cosaan la xar moom mënta tabaski. xar moo xam ne dafa feebar it mënta tabaski. kon képp kuy jënd am tabaskeet na ci bàyyi xel ci sikki yooyu nga xamante ni lim nañ ko ci ni benn ci yooyu rek bu nekkee ci xar moom du mën a tabaski. kon li gën ci mu tabaski mooy xar wala bëy wala nag wala giléem yoo xamante ni mucc na ci sikk yooyu nga xamante ni wax nañ ko sànq. waaye am na jiital am na bu ciy jiitu ci yooyu ñuy wax xeer wu ne am na lu ciy jiitu moo xam xar wi la wala bëy wala nag wala giléem benn bu ca ne lañ cay jiital boo ca am la ci gën mooy nga amum kuy. boo demee ba amoo loolu nga am bu ñu tàpp. boo demee ba amoo bu ñu tàpp nga soog a wut bu jigéen. kon koy wut xar day wut xar moo xamante ni am kuy la bu ko amul mu am tàpp boo am mu soog wut xar mu jigéen. niki noonu it bëy noonu moo valable ci nag niki noonu tamit ci giléem. kon noonu lañ koy tànnee. waaye dañoo sopp ci xar moom it ba tey mu nekk xar mu am ay béjjén yu mag ndax soxna Aïcha radiyallahu anha dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabaskee am kuuy moo xamante ni dafa am béjjén yu mag. ni ki noonu tamit gémmiñ gi dafa ñuul tànk yi am lu ñuul bët bi it am lu ñuul. inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama daxa bi kabshin
aqrana faxiilun yakulu fi sawaadin wa yamshi fi sawaadin wa yanduru fi sawaadin. kon saatu yooyu yëpp la dajale mooy day nekk am kuuy moo xamante ni gémmiñ gi day ñuul, tànk yi tamit day am lu ñuul, ñi ko tamit bët bi day am lu ñuul. léegi nag nit ki bu fekkee ne dem na ba wut am xaram ba noppi, day wan waxtu la koy lottal. waxtu wi ñuy lottal gàtt mooy bisub feet gi, ginnaaw bi mu julli ba ñëw, foofu la tàmbalee ba keroog ca ñetteelu fan ba, maanaam bis bi ñu tabaski ñaareelu fan ba ñetteelu fan ba, bis yooyu yëpp ci bisu tabaski lay bokk. kon nit ki bu ko amul ci bis bu njëkk bi mën na ko wut ci bisu ñaareel bi wala ci bisu ñetteel bi. kon foofu lay tàmbalee ba keroog ñetteelu fan ba jant bi so. bis bu ñu demee ba foofu amul nag ma xam ne tabaski gi moom da ko wàcc na ko, waaye jarul bu koy teg boppam. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci xadis ni kullu ayyaami tashriqi zabhun. ayaamu tashriq yëpp mooy fukkeel beeg benn, fukkeel beeg ñaar, fukkeel beeg ñett, yooyu yëpp dafa bokk ci bisi tabaski. kii rendi gàttam tamit sopp nañ mu rendil ko boppam, bonel ko boppam. bu ko rendilee boppam bu fekkee ne moo ko mën, bu fekkee mënu ko nag amaana mën naa sant koo xamante ni moo koy defal lool. bu noppee mën na koo yaatal ci njaboot gi, maanaam saraxe leen li, denc leen li, xewloo leen li. moo tax mu ne walil mudaxi an yaakula min udxiyatihi wa yatasaddaqa wa yadaxira wala yajuuzu bayu cheyin minha. ci tabaski dina ci saraxe, dina ci denc, dina ci xewlu, waaye daganul mu cay jaay dara, daganul mu jaay derwa wala mu cay jaay ay béjjën wala mu jaay tànke, daganul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kulu waddaxiru wa tasaddaqu, na ngeen lekk ci ndawal gi, na ngeen ci denc, na ngeen ci tamit saraxe. wa ginnaaw loolu tamit am na ay teggin yoo xamante ni warees na koo bàyyi ci bis boobu, bàyyi xel ci bis boobu, muy teggin yoo xamante ni dafa concerné jullit ñëpp. bi ci njëkk mooy nit ki bu xëyee ci bisu tabaski boobu, bisu julli bi, itteem ji njëkk na nekk dem julli ji ayit. ndax fastabiqul xayraat la alxuraan wax, lu baax da ngeen ci njëkkante. Yonent bi waxaat ni inna awwala ma nabda bihi fi yawmina haza an nusalliya, bis boobu lañ koy ubbee moo ñu julli ci. kon ko xëy da ngaa war julli ci ngir mën a joxe waxtu woowu. bokk na ci yooyu tamit di def ay kàbbar ci bis yi tabaski yooyu. kàbbar ngir suñu borom dafa waxoon ni wazkurullaha fi ayyaamin ma'dudaat, na ngeen tudd suñu borom ci bis yooyu. moo li ko tàmbalee bisub fukkeel bi boo bisub fukkeel ba ak ñett nay tudd yàlla ci melaw mu ko manee. waaye bokk na ci allahu akbar laa ilaha illallah allahu akbar wa lillahi alhamdu, mu koy baamu di ko wax ci bis yooyu. sunnaal nañ tamit mu béral ko, moo xam ci jàkk la ne wala ci marché la ne wala place publique yi mën a ne mu koy béral. bu dee jigéen nag moom da koy yow. bu xëyee ci bis boobu it na sangu ba set, laal gëtt mooy parfum, daal di wut soccu, daal di sol yére yu yees bu ko amee, ngir mën a dem fi nga xamante ni fa lay jullee. niki noonu it buy dem ci place bi ñuy jullee na dox ak tànkam bu ko mënee, mu bañ a war. waaye buy ñibbiseet mu jaar ci beneen yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam iza kaana yawma iid xaalafa tariq, loolu lañu wax ne jëlee nañ ci xadis boo xam ne Jaabir moo ko solo ibnu Abdullah mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli ji iid, bu ma saana julli ji buy wàññeeku du jaar mbedd ba mu jaaroon ba muy dem, day changé wut waneen yoon. bokk na ci teggin ñu war a bàyyi xel tamit mooy ci julli gi
nga dem julli ji waaye buñ jullee ba pare it nga toog xaar xutba bi bañ a yàkkamti xaar xutba bi ndax sa imaam ci moom ngay topp ginnaawam maanaam day loj gàtt bi nga soog a dem sa kër mën a loj sab gàtt yow it moo tax loolu faw ñu bàyyi ko xel lu ñu yàkkamti buñ jullee ñu toog dëggal imaam mu xutba ñu soog a dem la gi suñuy gàtt loolu liñ gàtt daa am bis boobu nit ki war na cee feeñal mbégteem ak kontaante goo xamante ni am na ko ci ay dëkkandoom ak ay xaritam ak i jege ñaalew waaye bis boobu bokk na ci ceegi ni mu dem siyaare ji ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ak bari lépp loo xamante ni dafa aju ci yow waaye bokk na ci teggin yoo xamante ni daf koo jagoo kan moo ko jagoo ki nga xamante ni mooy aji tabaski ji ki nga xamante dafa am yéene tabaski maanaam dafa am yéene jëndum xar tabaski kooku bu weer wi teroo lii sunna mooy ba mu dagg ay weeram bu mu dagg ay naanoom bu mu wat sikkimam bu mu wat karawam ngir jëfe sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bu ñu ne tey la benn fan ci weer fan tabaski la warta defati loolu lu dul ni dafa rey ab gàttam ba noppi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni iza ra'aytum hilaala zil hijja wa araada ahadukum an yudaxiya fal yumsik an sha'rihi wa asfarihi bu weeru zil hijja teroo ngeen nam ma tabaski na ngeen te jàpp maanaam bu leen wattu leen loo xamante ni karaw la wala ngeen dagg leen loo xamante ni ay wela ci seen jëm kon ki am yéene tabaski saa yu weer woowu tereew loolu dootu ko defati waaye avant loolu nag mën na koo def loolu nag lu tere buñ tere boo xam ne bu dëgër la waaye dafa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yooyu ba tey it boo xëyee di julli ji nga jàpp téye sa bopp ci lépp loo xamante ni ak lekk la boo ñibbisee nag ba mu defar gàtt bi ba noppi nga daal di ciy jël daal ciy xewlu li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee bokk na ci teggin yooyu ba tey it mooy séddale tabaski moom ñetti xaaj comme ni ñu ko waxee sànq benn xaaj bi ngir saraxe la ci faqiir yi beneen bi ngir xarit yi jege ñaale yi beneen bi ngir bis boobu nga am ci xewlu ak njaboot gi suñu borom waxoon ne fa kulu minha wa at'imul ba'is al faqira na ngeen ci lekk na ngeen ci jox faqiir yi ni ko noonu tamit képp kuy lottal ab gàttam yi dina wax bismillahi rahmaani rahim ci turu yàlla jublal ko xibla maanaam te bu mu fitnaal gàtt bi maanaam na ko teg ci yërmande waaw lépp lu muy def na ko def ci yërmande ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa rafetal léppam da koo rafetal waxoon na sax ni bu ngeen di rendi da rafetal ni ngeen di rendi bis boobu yi ñu ciy tere ba tey ginnaaw bu teggi ni jàllee mooy fo ak caaxaan ci lépp loo xamante ni lu xaraam la ndax bisub jaamu yàlla bisub sant sunu borom subhanahu wa taala ku nit ki lépp loo xamante ni dafa aju ci déglu musique ak dem ci yoo xamante ni ay palaasu texee ji la mooy majaali si saqaawa yi yooyu yëpp na ko moytandiku ngir ni bis boobu loolu tax koo jóg waaye day doon bis boo xamante ni bisu jaamu yàlla la aywa bokk na ci yooyu ba tey tere nañ ko laata moo lottal gàtt bi muy dagg ci karaw gi wala muy dagg ci wey yi wala muy dagg ci béjjén yi dara laata ñu koy lottal te am na ñoo xam loolu dañ koy def te loola xeeti xërëm yuñ koy def ak wala mu àgg ci loo xamante ni wàllu jaahiliya lay doon ak réer ñu koy def loolu dafa bokk ci ñi tere bokk nañ ci bis li ñu tere ci bis boobu ba tey mooy yàq bu bari gi ci loo xamante ni amul njëriñ ndax bis la boo xam ne benn bis la nan ci jëf li mënta ñàkk li ci des ñu def ko ci yeneen farata yi suñu borom dafa waxoon ni wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin bu leen yàq ndax suñu borom subhanahu wa taala bëggul ku yàq kon képp koo xamante ni mi ngi màggal bis boobu it na ca def kem la nga xamante ni moom la man waaye bu mu ci def leen loo xamante ni da ko indi ay joon kon
loolu moo aju ci tabaski, loolu it moo aju ci ngëneel yi, ba tey it ci teggin yi nga xamante ni moom la làmboo ak yenn yi nga xamante ni aay nañ ko ci def. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu gudd far ak wér, jàpp nañu lépp ba ni ñu ko bëggee ñu defee ko ñu kawe njort. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. samadu qad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadan. samadu qad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadan. samadu qad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka qablahu